salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ñëw leen ñu manger équilibré ay jë salade laay defar noonu gis nga ko teg naa samay nen mu ngi bax daal di teg ndox ñëw def ci haricot navet ak carotte pomme de terre bi gis nga ko dafay xaar tuuti ba yi jël avance mu soog a ñëw dugg sinon day ñor bu ëpp ma xorom ko def ci tuuti vinaigre man noonu laay baxalee samay légumes voilà gis nga ko mu bax ba xaw a ñor ma daal di ci def pomme de terre bi mu ñor ma segg teg ne ñëw nag defar sama marinade miel laa jiital noonu daal ciy teg moutarde sama sauce tomate bi boo ko defee ci salade ba mu jox ko peps mais non je vous raconte pas ma xorom poobar daal ciy pressé benn citron ko amul citron nga def vinaigre voilà c'est pareil daal di ciy def huile d'olive émulsionnée voilà léegi ma daal ciy laal tuuti vinaigre balsamique mu ni cee ñàkk jëlal ma jël sama ay légumes gis nga dañu cedd nii maa ngi leen di soog a seeg dama koy def ci marinade bi bàyyi ko mu reposer dugg ko ba mu sedd nag ma soog a ñëw yeggale sama salade gis nga ko nii sedd na guy bu ko defee ma ñëw def maïs ak concombre daal di def avocat ak nen ñetti nen yi laa daggate yeneen ñaar yi pour décoration la def ci sama tomate laal ci sama oignon daal di mélanger sama salade voilà gis nga ko bu ma ko mélanger ba mu homogène ma jël salade yi nga feuille yi pour décorer la ma daggati yéen yi daggati yu sew daal di ko ciy sànni mënta ñàkk bu ko defee gis nga ko su ma mélangé ba mu homogène damay ñëw nag daal di koy tressé voilà nga feuille yooyu ma bàyyi woon rek sucré ni moom laa wërale ci côté bi bu ko defee ñëw teg salade bi ci digg bi jël nen yi teg ci 4 points cardinaux yi 4 points cardinaux yi daal di jël concombre yi gis nga ko daal di ko ci installé noonu mënta ñàkk bu ko defee ma jël sama ay tomate gis nga ko dagg ko noonu moom tamit daal di koy placé mu indi taar xam nga yooyu yëpp am na ci salade bi mais yii nii pour rafetal ko la voilà gis ngeen ko noonu ma daal di defar sama rose tomate daal ne ko cap ca digg ba jëlal suñu salade pare na léegi nag navet bi ku mu neexul mën nga ko dindi nga remplacer ko ak patate douce voilà léegi gis ngeen ko suñu salade pare na neex la def ba bëgg a dee temps yi daal lii laa jël di manger équilibré j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi à la prochaine et bye bye bisous mes amours.